بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خائل في كتابه العزيز فذاكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وقال سبحانه وتعالى فذاكر بالقرآن من يخاف وعيد وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الذي ما ترك بابا يعلم فيه خيرا إذا ضلنا عليه ولا طريقا يؤدي إلى الشر إلا خسرنا منه mbokk jullit yi rawatina mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri ginnaaw bañ sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu màgg wu tedd wi nga xam ne moom moo di shahru Ramadan di weer woo xam ne weeru xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk weer woo xam ne weeru ngëneel la nekk weer woo xam ne weeru barkeel la nekk weer woo xam ne goreel sa bopp ci safara la macha allah ñuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci xeetu jaamu yàlla yi nga xam ne mooy am ci weeru koor rek yal na yàlla nangul la ko nangul ñu ko nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi ko ci def nuyu nañ leen baax ziyaar leen ci jotaay yi nga xam ne mooy jotaayu koor yi nga xam ne ñun ñoo leen ko diggéen na dina am bés bu yàlla sàkk ci li nga xam ne moom moo di shahru Ramadan gungee leen ko ci koor yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci weeru tedd wu màgg wi ñu ànd ci ak ba tey soxna Aram Murtada Mbacké Meng ndax jotaayu koor bi passé macha allah ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax moom lañ ci àndaloon ñu fas yéene ci ànd rek incha allahu rabbi tey nag ñu fas yéene indi li nga xam ne moom moo di ahkaamu siyam waaye nag ñu jëmale ko ci diggante laaj ak tontu moom lañ fas yéene waxtaane mu di ate yi nga xam ne moo am ci biir li nga xam ne moom moo di koor kon soxna Aram dañ lay nuyu baax di la ziyaara di la dalalaat ci télévision Mafatihul Bichri naan la fii sa kër la macha allah te yow it xam nga ne sa kër la ndax defoon nga ko ni sa kër ñu la ci nuyu baax di la ziyaara ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne macha allah yaa ngi ci di woor di def it jaamu yàlla yi nga xam ne moo ci war di ñaan yàlla nangul la ko nangul la sa koor ñu bàyyi la nga nuyoo seen télévision Mafatihul Bichri seen émission jotaayu diine wala jotaayu koor. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم maa ngi ziyaar soxna Jamila di dellu di la ndokkeelaat ci weeru koor wi nga xam ne ci lañu nekk di ziyaare mboolem koo xam ne yaa ngi nekk fii ci Bichri TV di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi di am mbégte tamit ak suñu dellu si ci émission bi di jotaayu koor di ko rafetlu bu baax a baax a baax di leen sant bu baax ndax yéen a ñu fi yaatal nee naa la ki nga xam ne moo la woo ci lu baax wala ci diine amoo fayam kon dañ leen di sant bu baax jërëjëf jërëjëf soxna Astou macha allah yow tamit dañ lay sant bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa ñu yombalal liggéey bi macha allah ngir ñu mën a jot ci yow ndax xam nañ ne sa jot bariwul sa temps lu néew la macha allah waxtu woo romb rek mu mel ni ki am na loo bàyyi ngir mën a def loolu sant nañ bu baax a baax ci yaatal gi nga yaatal ànd ak télévision Mafatihul Bichri ci jotaay yi nga xam ne moom moo di jotaayu koor kon mbokk yi sant nañ soxna Aram waaye sant nañ leen yéen ñi nga xam ne itam yéen ay ànd ak ñun saa su nekk ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw jàkkaarloog ñun ci télévision Mafatihul Bichri mbaa mu nekk ci YouTube bi mbaa mu nekk ci Facebook bi wala Twitter fu mënti noonu rek ngeen ñu ci topp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax muy soppe yi muy xarit yi muy am di jàmm yi amuñ seen fay bu ñu sañoon kenn ku nekk ñu tudd sa tur sargal la ndokkeel la ci ànd gi nga ànd ak ñun waaye mu mel ni ki yàlla xam na li ci xol yi kon yàlla na yàlla fay li ci xol yépp macha allah soxna Aram ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom moo di ahkaamu siyam li nga xam ne moom moo di attey koor waaye nag dañ koy def sual ak jawaab macha allah moom lañ fas yéene waxtaane ñu bëggoon a ñëw rek ci li nga xam ne moom moo di premier asila bi lan mooy tax ñu mën a woor soxna Aram. waaw jërëjëf soxna Jamila ñu ngi lay sant bu baax ci question boobu ndax atte koor moom dafa yaatu moom dafa yaatu loolu ndax comme ni nga ma ko laajee noonu rek li nga xam ne mooy waral ñu mën a tàmbalee woor daal ne bis suba kat insha allah fas yéene nañoo tàmbalee koor dañuy dellu ci xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman na ngeen woor su ngeen ko gisee maanaam su ngeen gisee weer wi waaye na ngeen wori su ngeen gisee weer wi waaye tamit dañ koy tënk ci ñaari mbir moo xam
weeru Sha'ban bi dafa mat ci fanweeru fan nga xamante ni gisuñu weer su boobaa dañuy matal fanweeri fan door a waaye su fekkente ni nag gis nañu weer su boobaa mën nañoo donte matul fanweeri fan gis weer bi nag dafa xaw a am ay jafe-jafe tuuti ndax gis nañ jafe-jafe yi muy am at yu baree bari waaye at mi moom ñu ngi ciy sant ci ñàkk a déggoo gi ci wuute bi ci ñàkk a déggoo gi at mi moom yàlla defal nañ ci sutura ba defe naa ñëpp a woorandoo defe naa waa Màkka sax bitim réew ak waaw ñëpp daanaka dañoo woorandoo loolu di wane bennoo jullit yi ndax lu am solo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg naa dafa mës a toog am ku ñëw ne ko weer bi feeñ na rek mu digal jullit yi ñu woor kon loolu maanaam déggoo la ci biir jullit ñi ak wóolonte ndax wóolonte su amee rek ci la loolu di mën a am ndax dañ naa nit ki boo ko wóolu la dénk sa alal waroo ko wóolu ci sa diine kon pour ñu mën a woor il faut ñu gis weer wi waaye ñu koy gis su fekkente ni kenn ko maandu la wala nit ñoo xamante ni ay mbooloo lañ wala ñaar lañu suñ nee gis nañ rek su boobaa nañ woor waaye nag suñuy wori moom na doon ñaar ñu maandu wala mbooloo mu maandu su boobaa ñu mën a wori ñu mën a wori kon niñ koy séentoo ci bu ñuy waaj a woor it noonu lañ koy séentoo bu nekk ci biir koor bi di xaar ngir wori noonu lañ koy séentoo noonu lañ koy séentoo bu boobaa day nekk maanaam ñaar ñu maandu pour ñu wori wala mbooloo moo xam ne ñu maandu lañ waaw ñu mën a wori macha allah jërëjëf soxna Aram naka nga def ak koor gi bala maa yegg ci beneen laaj macha allah sant yàlla man mu ko wax sama xarit la moom koor waaw dafa mel yow bu dul koor yaa ngi ci faralu ma sax bàyyi faaleen yeeg jaañee ñi waaye xam ba yow dafa mel ni que bu dul koor moom rek yaa nga ca man koor moom dama koo bëgg moom macha allah waaw moo tax ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla defal la kooru jàmm ñu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te alhamdulilahi rabbil alamin nit ñi buñ jàpp na rek am jàmm gi ñuy am jàmm ci koor gi waaye nañ jàpp na itam bokk ci yàlla nangu la sa koor loolu dafa bokk ci sant gi nga xam ne da ngay sant yàlla boo génnee ci koor moom lañ ciy wër nangu googu waaw nangu googu moom lañ ciy wër te am na ci ñoo xam ne nag dalay leer na nag yow mi am nga yëg-yëgu ne yàlla nangu na sa koor waaye am na ci ñoo xam ne la ñuy def dana tax duñ am benn yëg-yëg ne ñoom seen koor nangu na bu leen neexee woor su leen neexee bàyyi ak nañuy wooreek mboolem attayee ci xew yooyu yëpp dafa mat a def taxaw seetlu ak di woor tamit di sàmmanteeg waxtu julli yi loolu itam soxna Aram dafa am solo ci li nga xam ne moom moo di weeru koor kay ak cër yi macha allah ni ñu war a doxeek ni ñu war a waxeek jëw beek yu demee noonu daal yooyu yëpp daal fi nekk ni maanaam dana tax nit ki am ci li nga xam ne moom moo di li yàlla wax ci koor mu wóor que ne kii kat diggante moom borom am na yëg-yëgu ne xam ne yàlla nangu na li nga xam ne moom moo di bi ñu wàññi ko jàng alxuraan di julli ci koor gi waaye ne ci Facebook bi rek dàq koor day dàq koor wala ngay dàq koor nekk ci géej yeeg ci plage yeeg yooyu yëpp xam nga yooyu tamit dafa xaw a doy waar waaw kay dafa xaw a doy waar waaye ñu bëgg a ñëw ci ñaareelu laaj bi mooy lan mooy àtte ki bàyyi woor te amul benn ngant waaw jërëjëf soxna Jamila loolu moom defe naa ni l'islam daf ko dàq lool ndax boo ñëwee ci xadis yonent bi mi ngi wax ni sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadaana fi gayri ruxsa raxasahu allahu lahu lam yaqdi anhu siyaamu dahri kullahu wa in saamahu nee na ki nga xamante ni moom dafa bàyyi koor maanaam woorut ci lum tey amul benn ngànt bu ko teree woor da koo neex noonu rek mu bañ a woor waaw nee na kooku maanaam noonu mu ko gàntalee noonu la ko suñu borom di gàntale ci ay xéewalam noonu la koy xañee waaye it na xam ne moom dañuy sikki saaka ci islaamam te it su doon ne dafa wóor maanaam dundam lépp du tax mu fay bis boobu mu bàyyi kon lu mat a bàyyi xel la maanaam bàyyi benn bis te tey ko mënoo koo fay donte da nga war sa giiru dund gi yëpp doo ko fay ndax da nga ko tey te tegoo jékki-jékki rek ne man daal dama sonn day na damaa sonn waaw damay tegoo ko fenn def naa am na sax de am na ñu koy def de am na ñu koy def bu baax sax naan tey moom koor gi dafa sax wala ñu woor ba mu neex lañ midi wala une heure mbaxal mi taaje ñu dog doy na waar te doon nag ay magi jëm lu yéeme la te it nee nañ kooku bàkkaaram moo gën a garaaw bàkkaaru ki nga xamante ni dafa njaaloo wala dafa naan sàngara waaw te su boobaa islaamam moom lu ñu sikki sàkk lay doon waaw kon defe naa ne loolu lu garaaw la loolu sax def rek war nga cee bàyyi xel bu baax waaye ñu koy def damaa yaakaar ne ni nga ko waxee ni déggewuñ ko noonu lu garaaw ndax ñu dem ba ci di sikki sàkk sax lislaam ndax mat na wala matul ndax ab jullit nga wala doo ab jullit waaw noonu lay demee de day na war te yonent bee ko waxee sallallahu alayhi wa sallam waxe yonent bi la bu jàllee it boo ko bëggee fay doo ko mën a fay ndax suñu borom la lay mere waaw kon te loolu suñu borom mere de yàlla nañ ci yàlla musal yàlla ci yàlla mere suñu borom moom ëpp na ci doomu aadama waaw
donte da ngay woor sa diiru dund kee sax du tax mu baal la bés boobu waaw ci ki nga xam ne dafa woor ba mu neex ko rek mu dog te tey ko maanaam moo xam dafa woor ba ci biir koor gi mu bàyyi benn jour tey ko moo xam ñuy mu bañ a woor koor gi ne moom mënul woor dafa metti ci yàlla te loolu am na kon ñu koy def war nañ ci bàyyi xel bu baax macha allah ñu koy def war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax macha allah woor ba mu neex la rek nga ne tey damay noppalu wala mënumaa woor koor gi dafa safak ci loo xam ne ni ci sa bakkan rek nga ko teg amul benn ngant boo xam ne moo tax yow mënoo woor ngay wuyoo ab jullit ba pare di lekk ci mbedd mi ñii woor di la gis ñu lay gis wala nga dugg ci restaurant yi dégg nga suñu borom daf ne maanaam inna allaha laa yuhibbul jahra bi suu maanaam kii def lu ñaaw ba pare di ko fesal booy tooñ suñu borom sax nga nëbb ko mu am sutura moo tane wallaahi waaye di def lu ñaaw ba pare di ko fesal yàlla ak a bëgg sutura rawatina nag bëccëgu weeru koor ni mu ko fonke ak ni mu màggee yow nga koy xaawi di lekk ci biti ñëpp di la xool loolu defe naa li lu mat a bàyyi xel la macha allah jërëjëf soxna Aram Mbaye nga ñu fàttali leen na ñu ngi ci seen jotaayu koor yi nga xam ne bés bu yàlla sàkk rek incha allah dina am ci télévision Mafatihul Bichri durant weeru koor gi yëpp kon sant nañ bu baax a baax ñi nga xam ne dañ ci ànd ak ñoom rek macha allah muy équipe bi nga xam ne ñoo nekk fii ci télévision Mafatihul Bichri ñu fas yéene waxtaane tey li nga xam ne moom moo jëm ci ba tey koor rek ci diggante laaj ak tontu soxna Aram ki nga xam ne moom mi ngi dugg ci weeru koor bi jàpp wax nañ ko ne weer bi feeñ na ba am na yéegu weer bi feeñ na ci feeñin bu leer boo xam ne dégg na ne weer bi feeñ na wala ñu ko war a wax na ko jot na xibaar bi moom naka lay yéene ndax dafay yéene waale weer bi yëpp wala day yéene ngir woor benn bés boobu bu subaa mu yéene wooraat. waaw jërëjëf soxna Jamila laaj boobu amati na solo ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi woor sax te duñu yéene te dañoo xamul ne niyatul mu'min abla min amalihi maanaam yéene jullit moo gën a jotal jëfam ndax jëf ju àndut ak yéene rek maanaam su boobaa day am fachal te yéene weeru koor lu am solo la ndax dañ ne buñ ne weer bi feeñ na ba nga fas yéenee boobaa na nga yéene woor weeru koor gi yëpp daane man kat fas yéene naa woor weeru koor gi yëpp lu dul ne benn yéene bi moom benn yéene waale yëpp waaye nag am na ñoo xam ne moom waaw ñu yéenewaat mooy ki nga xam ne dafa tawat dog ci biir koor gi umaat wala ki am gànt comme gàntal jigéen dal ko mu dog daal di umaat ak ki nga xamante ne dafa tukki waaw ki nga xam ne dafa tukki déplacé wu dem beneen dëkk daal di dog nee na ñooñu dañu yéenewaat suñu umaat waaw dañu yeesalaat seen yéene door a mën a eggale koor gi waaye su fekkee du loolu yëpp moom bu ñuy rek da ngay fas yéene yéene daal di yéene yëpp macha allah da ngay fas yéene yéene waale weer bi yëpp ak jigéen ji am ngànt itam ci biir weeru koor bi ndax su noppee ci la muy gis day yéenewaat doogu umaat wala benn yéene boobu moom moo koy mottali moom dafay yéenewaat door a umaat jigéen ji nga xam dafa am ngànt moom dog na set na mi ngi war a umaat kooku dafay yeesalaat yéeneem door a umaat waaw macha allah jërëjëf kon jigéen ji nga xam ne am na lu muy gis ci weer bi su ko dikkalee ci weeru koor suy umaat dafay yéenewaat waaw mottali li nga xam ne moo di weeru koor bi jërëjëf soxna Aram macha allah leer laaj bi am na solo lool macha allah ki nga xam ne tamit soxna Aram dafay yeewu bi mu yeewoo moom mu dégg ne weeru feeñ te bu muy tëdd yéene wutoon moom naka lay def waaw jërëjëf soxna Jamila kooku moom xam naa dafa bëgg nelaw rek am na nag ñu muy dal ndax boo teelee tëdd ñuy séentu weer wi te amagoo lu la ci leer wala yàlla dogal nga soor nu jaare fa nelaw ba yeewu waaye ci guddi gi xamal ne nit ñi jullit ñëpp ne weer wi feeñ na te dañ koy woor te yow yëgoo ko donte ni yow ndékki nga ba pare sax ñu door la ne weer wi kat yëgoo ni feeñ na dañoo war a tey fekk yow ndékki nga nee nañ su boobaa dangay woor bëccëg boobu continuer ko da fekk ndékki nga ba pare même soo ndékki Aram bàyyi li ngeen waaye balaa ñu sant ay caméra yooyu di tey dina leen neex moom waaw donc ci dangay ndékki sax dangay continuer sa koor soo ndékkee ak soo ndékkiwul yëpp waaye nag li ngay woor bis boobu yëpp su jàllee danga koy fay dangay fay
kon daal doo lekk doo naan ci bëccëg booba waaye bu weer wi jeexee bés boobu nga xam ne ndékki woon ba pare yëg nga ne weer wi feeñ na nga wooroon da ngay fay bés boobu nga xam ne ndékki woon nga ko ba pare noppi daal di woor da nga koy fay moom la Yonent bi naan la siyaama liman yujma siyaam qabla al fajri waaw su boobaa da ngay fay su jàllee ndax yëgoo ko woon ba fajar gi jàll macha allah jërëjëf soxna Aram am na solo lool kon mu mel ni ki tëdd ba pare te yéene wutu itam dégg ngeen ni nga ko waxee noonu su yeewoo dégg na weeru feeñ ne dafa war a continuer woor doonte sax jot naa ndékki wala jot naa naan kafe day continuer woor waaye su koor ga jeex itam weer woowa daf koy fay macha allah day fay bés boobu safla day fay bés boobu nga xam ne jotoon na ko ndékki ba pare dégg na weeru feeñ na da koy fay kon mel ni ki léeg-léeg nga gis koo xam ne day dégg na weeru feeñ mooy man de jot naa lekk naa ko bàyyi rek ba feneen bu bés booba danga koy woor ànd ak nit ñi wóor ba dog jot nga dog waaye bu koor gi jeexee benn fan boobu soxna Aram neen danga koy fay ngir mottali weer wi macha allah am na solo waaye soxna Aram xale kañ lay koy digal ngir mu woor waaw wax nga lu am solo ndax dañ ne xale moom mooy doon magum ëllëg te loo bëgg ci moom ëllëg danga ko waajal bi muy ndaw dëgg la rawatina nag weeru koor ndax xale dañ ne su amee juróom-ñaari at dañ ko digal muy woor ngir mu tàmm ko donte nekkul force ci moom sax mais su fekkee dem na ba am fukki at nag moom nañ ko ci forcé donte dañ koy xëbal di ko xupp wala ñu koy neexal te gis naa ni sax neexal xale moo gën soo wooree ma jox la ndogu dinaa la jox 500 dinaa la jëndal lii su ko defee da ci am sawarte pour mën a woor ngir mu mën ko tàmm waaye bàyyi xale rek fukki at ak ñaar fukki at ak juróom mu bañ a woor nga bàyyi ko ci kër gi bis bu demee ba màgg su mënul woor yow mi ay waajuram yaa ko am nga ci responsabilité bu mag a mag a mag ndax ku nekk rek la nga doon sàmm bu ëllëgee dinañ la ko laaj kon xale foofu lañ ko war a digalee woor juróom-ñaari at waaye fukki at nañ ko ci forcé waaw comme julli rek waaw macha allah te juróom-ñaari at yooyu sax léeg-léeg ma dégg Yonent bi ne ci nga ko war a jàngale itam ab julli ci lañ ko war a commencé di ko jàngal julli tamit waaw bu amee fukki at nag dañ ko ci forcé donte dañ ko ciy door sax jar na ko ndeysaan am na xale yoo xam ne nag ndeysaan dañoo bëgg koor dëgg la waaw am na xale yoo xam ne ci bu ñu amee juróom-ñaari at jàpp juróom-ñett dañuy forcé naan dañuy woor xaw ma nag wóoru gàll la ñuy woor xaw ma nag woor dañuy woor waaye daal da ngay gis xale yi dañuy bëgg koor lool macha allah léeg-léeg nga gis seen ci jàkka yi jumaa yi ay xale yi tuuti nga fay fekk ñu jàppoo ko julli ndeysaan day am ndax dafa am xale yi am jom xale yi ñeme koor mais bu dul koor sax da ngay def koor gàtt ngay dañ koy jéem a woor mais loolu am solo xale bu koy def rek nañ ko encouragé mais da ngay gis benn parent boo xam ne doomam day bëgg di woor mu koy tere bul woor mën a koo woor dëgg la da lay sonal dañuy indi problème lekkal ba tax mooy découragé xale bi ba du tàmm wala nga di ko gëmloo ka ne ku woor dangaa war ba heure bii dangaa war a lekk nga naan daal di continuer waaye léeg-léeg am na xale yoo xam ne noonu lañ leen di naxee maa ngi koy fàttaliku daan nañ ma ko naxee ma daan woor dañ ma daan wax naan buy boo toogee ba tisbaar jot boo jullee dangaa war a laqatu lekk tuuti naan tuuti daal di continuer sa koor waaw am na ñuy def noonu moom di ko naxee xale yi waaw loolu moom xale bu dul ci 5 ans 6 ans baax na dëgg la bu xëyee woor ba midi baax na 4 heures mu dog dina tàmm xiif gi nànk-nànk waaw loo gis rek nànk-nànk la waaw su dee ba am juróom-ñaari at nag bu wooree tey jéemal ñu xool ba xam su dee ba 5 heures dog nga neexal ko bu ko dóor bàyyi noonu ba ëllëg comme waroon nga ba 5 heures benn waxtoo ci des muñal rek ci ëllëg sa bu continuer ba timis da koy tàmm dëgg la demee jaal ci ñaari fan ba ñett bu yàggee mu tàmm mu daal di koy miin noonu lay miinee dem ba nekk mag mooy mag ñi nga xam ne ndeysaan fu ñu toll rek ñi nga am ak taqwa ndax dañ koo jëmbat ci ñoom ndax comme li muy dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taqwa ak garab la garab goo xam ne dafa am ay reen am ay bànqaas am ay cer bu mel ni ki banqa reen yooyu dafa mel ni al iman lay doon te nit ki soo amee ak ragal yàlla rek day am ay al iman soo amee iman day am ragal yàlla maanaam banqaas yooyu ak car yooyu benn bu nekk dafa am lu muy jëmbat ci nit ki ci dina jëmbat ci moom yar dina ci moom teggin dina jëmbat ci moom ak mbaax ak yiw ci def lu baax ci topp yàlla ci nangoo julli nangoo jaamu yàlla yooyu yëpp ay meññeenti la yoo xam ne ci garab gi la bokk kon nit xale bi saa su nekk war nañ koo tàmmal li nga xam ne moom moo di al iman taqwa macha allah jërëjëf soxna Aram bëggoon nañoo xam ne itam lan mooy atte kii mënta woor ki nga xam ne moom yàlla dafa dogal mu am ngànt moom mënta woor lan mooy atte
tawat joo xam ne day wéy nga xam ne moom tawatam du wér te gis nañ ni su wooree mën na koo indil ngaañ su boobaa moom dañ koy wàcceel koor waaye nag day def liñ naan itam miskin maanaam dafay leel miskin maanaam di dundal miskin dundal miskin gi nag moo xam ni mu koy defee ndax bari na ay façon yuñ ci wax moo xam dafay togg ay ñam ci biir këram woo ay miskin ñu ñëw lekk ko nga xamante ni dañuy wute bis bu nekk wooy ñi bu ëllëgee mu woo ñeneen wala mu def juróom-ñaari fan yu nekk mu woo juróom-ñaari miskin daal di leen di dundal wala mu def su fekkente ni moom dafa am loo xamante ni moom la ñuy dunde ci dëkk bi comme ceeb wala mburu wala yu demee noonu su heure dogu jotee bu dee ceeb la mën a jël kilo liibar teg ci 1000 francs wala mu teg ci yàpp wala ginaar wala dara moo xam daal fu dooleem yam mu daal di yëkkati jox ko benn miskin mu dunde ko su ko defee noonu lay continuer ba koor gi jeex bu ko neexee tamit mën na bàyyi ba weeru koor bi fi muy waaj a jeexee mu dajale lu mat fanweeri miskin daal di leen di dundal benn yoon mu taxawaay itam bi macha allah ki nga xam ne du woor moom noonu lañ ko diggal waaye nag ci façon yi nga xam ne dina tax l'islam wax ne lii moo tax mënoo woor comme ni nga ko waxee noonu ci yenn feebar yi nga xam ne dina tax nit ki ci boppam mënta woor waaye am na si ñoo xam ne itam dañuy jàpp ne maanaam ñoom xiif geeg mar gi dañu ragal moo tax ñuy lele ñooñu itam soxna Aram ñoom war nañoo wax ci ñoom de day na waar yow xiif ak mar moo tax nga jàpp maanaam bu ngoon jotee nga génne yàlla moom kenn mënu ko nax waaw ndax su fekkente ne yàlla dafa am ñu mu àttee nii yow nga bëgg a dugg ci àtte ba ndax arrangé na la dëgg la sa bopp ngay nax ndax yàlla di nga mës a wéet ak moom te xam na moom it xam nga yow xam nga loolu it lu jar a moytandiku wala nga war a fay maanaam koor ba di leb ci ay bor war a fay yow maanaam ragal xiif ak mar tax na nga ne yow da nga koy fay nga koy lele daal di koy génne jàpp na yow yaa ci nekk te dara jotu la pour nga mën a fay koor googu gis naa ñu di ko def moom dëgg la te it gis naa ci jigéen ñi suñu mbokk jigéen ñi ñoo ci gën a xer dëgg la waaw mënumaa fay léegi damay def su kiyee rek may joxe te yow bokkoo ca ña war a joxe waaw ki war a joxe mooy ki nga xam ne moom mënta woor te xam nañ ni daf koy indil jafe-jafe yoo xam ne suñu borom teggil na ko ci wàllu santeem ci wàllu wér-gu-yaram ba bakkanam sax mën na ci xaj waa kay kooku lañ ko teggil mu ngi noonu waaw mu ngi noonu waaye ki nga xam dafa am ngàntu luy jàll moom kooku moom fay rek lañ ko sant fay rek lañ ko sant macha allah waaye mu mel ni ki bu leen jàpp na itam ñi tollu diggante maanaam ñi loru maanaam ëmb ci lañ bokk déedéet bu leen jàpp na ñi nàmpal itam ci lañ bokk soxna tam ñoom it ñu boole ci seen bopp jàpp na ñoom mënuñoo woor dañoo feebar ñooñu duñ leneen de ñooñu taxul ñuy wax ki ëmb bu waree dafa war a fay weer woowu booy nàmpal soo noppee dangaa war a fay weer woowu su fekkee dangaa am ngànt li nga xam ne moom la jigéen di gis weer bu nekk soo noppee dangay wàññi bés yi nga xam ne moom nga ci def soo paree nga daal di fay bés yooyu bu leen jàpp ne yéen ci ngeen bokk macha allah waaw kii nga xamante ni tamit suñu borom teg na ko nattu mu tawat ba mënta woor waaye tamit loxoom jotul ginnaawam waaw kooku moom suñu borom jéggal na ko kooku moom jarul muy lele maanaam miskin wala faqir bi nga xam ne dafa feebar ci bëccëg moom daanaka miskin la bu ñuy dundal wala faqir boo xam ne mënul dara waaw su boobaa moom ba pare mu feebar teg ci mënta woor waaw teg ci tawat moom jéggal nañ ko ndeysaan te loolu am na ndeysaan am na lépp am na macha allah jërëjëf soxna Aram waaye bëggoon nañoo xam te tamit ki woor bëccëgu weeru koor mu lekk tay ko wala mu naan jékki-jékki rek ne koor gi dafa saf man daal damaa sonn dem lekk wala nga dem naan kooku tamit lan mooy àtte maanaam daf ko tay wala tayu ko moo ko tay waaw déedéet mu ñàkk koo tay laa bëgg a wax waaw mu tayu ko waaw maanaam juubu daal ki juubu dafa juum waaw dafa juubu maanaam mooy faale ni tàmm lekk rek waaw kay bu ñuy lekk duñ ko tay xam nga man mës na maa dal bu reetaan nag mës na maa dal damay bale ba ci yàgg digg ëtt bi ma for benn doomu gerte ma fàtte na damaa woor loolu dama ko fàtte ay 10 heures la woon ay 10 heures ci suba la léegi nag ma xolli boobu doomu gerte bi lekk ko bu ma ko lekkee ba pare nag soo ko fàttali ko man damaa woor te benn doomu gerte la woon ndeysaan ma laaj sama papa mu ne ma da ngay continuer koor gi boo paree nga daal di koy fay dëgg la noonu la ki nga xamante ni moom tayuma ko woon waaw noonu la kooku moom tayut dafa fàtte kooku même dafa am bu fekkee dafa am lu nekk ci gémmiñam ci ay lekk sax na ko yàbbi génne ko raxas daal di continuer wooram comme ça bu ma ñëwoon yaa ngi ci digg lekk gi fàttaliku ko waaw li ma seex dama koy yàbbi li nga seex danga koy yàbbi boo ko wannee rek boobaa dootu yaa koy tay de waaw fi nga ko fàttalikoo rek
su boobaa fekk dara jàll bàkkaar bi day tàmbali su ko defee nag da ngay yàbbi li ne sa gémmiñ daal di continuer nag daal di woor koor gi léegi soo wooree ba pare su fekkente ni wari nañ nga fayaat bis boobu tamit bis boobu waaw macha allah bu fekkee ne wari nañ nga fayaat bis boobu nga xam ne da nga caa li ñuy wax juubu dafa naa mag ñi moom lañ tuddee juubu waaw ñoom de dañoo dégg olof moom waaw juubu lañ koy wax juubu ci weeru koor macha allah maanaam nga lekk wala nga naan jékki-jékki rek sa xel dem ci frigo ba nga dem ubbi naan ba màndi doo ko yëg ne woor nga kooku bu soo boobaa lu mu wax da nga koy fay waaw bu da ngay continuer koor ga su jàllee nga daal di fay waaye nag li nekk ci gémmiñ gi moom na dañ bu ko léegi fekkee xam nga ndox moom dafa oyof booy teg muy xas na jàll ba pare waaw ndox moom xas na jàll booy teg rek mu dem waaye bu dee lekk la da nga koy yàbbi waaw moo xam ji la bu dee ji bu xawee jàll des ci kii bi fexeel yàbbi ko rek daal di koy yàbbi daal di continuer li nga xam ne moom moo di koor gi jërëjëf soxna Aram macha allah ñu fàttali leen rek ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di koor di weer wu màgg di weer wu tedd di weer wu ngëneel di weer wu yërmande ndax wax nañ ne fukki fan yi njëkk yi soxna Aram moom moo di yërmande suñu borom fukki fan yi ci digg bi moom moo di jéggal mooy ngëneel ñuy jéggal suñu bàkkaar yu mujj yi mooy goreel ñu ci safara àjjana macha allah jërëjëf kon mu mel ni kii ñu ngi ci ba tey yaakaar naa ci fukki fan yu njëkk yi lañ nekk nii waaw ñu ngi ci yërmande gi waaw ñu ngi ci jara sàkku yërmande la wallaay ndeysaan yàlla ak bëri yërmande dégg naa maanaam yërmande bu doon téeméer benn la ci yàlla wàcc mu di arrahman moom la ñu séddale ñu ci jéeri jéeg jawwu jéeg ñëpp rek ci arrahman googu lañ leen séddale kon yàlla li mu yor ci yërmande bu ko defee ci jaam ndax safara dina am place boo xam ne nit ñi dana defe naa safara kenn du fa nekk de kenn du fa nekk de waaye nag maanaam li ñu wax ci xeetu naafila yi amat ci weeru koor boo wooree lii ak boo wooree lii loolu lépp buñ ko defee nga yaakaar ne duñ mucc ci safara dinañ ci mucc boo ko defee ren déwén nga defaan ko loolu lépp mooy yërmande gi rek xam nga su fekkoon nag ñu wàcce ci kaw suuf bàyyi ñuy def liñ naan taxabut di làmbatu duñ xam fu ñuy kii day doon lu jafe mais ci yërmandeem ci la ñu waxee bu ngeen defee lii de dem àjjana su ngeen bàyyee lii nag daal di bu ngeen defee lii tamit dem safara waaw kon loolu yëpp ci biir yërmandeem la ci biir yërmandeem la macha allah jërëjëf soxna Aram Murtada Mbeng macha allah moom la ñu àndal ci jotaayu koor waaye bëggoon nañoo xam ne itam nga leeral ñu li ñu farataal ci li nga xam ne moom moo di koor maanaam ñi nga xam ne ñoom koor dañ ko farataal ci ñoom ñu war a woor waaw koor de dañ naan yajibu siyaam ala kulli muslim aqil qaadiran ala sawmi waaye nag muqiim xayru musaafir xaal min al mawaani nee nañ ñu ngi farataal koor ci nga xamante ni ab jullit la waaye ginnaaw boo doonee jullit na nga nekk ku am xel maanaam nga ànd ak sa xel dara bañ cee jóge te it nga nekk ku am kàttan ci mën a woor waaye nga nekk koo xamante ni ku toog benn place nga maanaam nekkoo ci tukki daal di déplacé wu waaye mucc ayib ci lépp loo xamante ne rek day tax nit ki suñu borom wàcceel ko koor waaw macha allah ki nga xam ne itam koor moom daf koo wàcc waaw koor moom defe naa ñi mu wàcc bari nañu defe naa buñ doon lim dinañ ci boole ki ñu naan alkaafir mooy yéefar bi ndax yéefar moom nekkagut ci lislaam kooku moom waru ko waaye bis bu duggee ci lislaam tamit koor yi nga xam ne moo ko jiitu du ko fay donte ci biir weeru koor la ko duggee bis yi romb noonu moom du ko fay du ko fay day maanaam ki doogu tuub waaw tasanteeg weeru koor gi koor googu lay woor waaye ci ginnaaw du ko fay julli yaag du ko fay yooyu yëpp du ko fay kon bi mu tàmbalee wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lay tàmbalee ak jaamu yàlla waaw ci lay tàmbalee nag daal di fas yéene woor jàpp julli mais li ci weesu moom jéggal nañ ko ko ak ki nga xamante ni tamit ndaw la maanaam xale bi nga xam ne amagul âge bu muy toll pour woor kooku jéggal nañ ko koor gi waaye nag nañ ko digal comme niñ ko waxee sànk rek bu amee juróom-ñaari at ngir mu tàmm ko ak ki nga xamante ni moom mënut woor ndax dafa nekk mag dafa dem ba nekk màgget maanaam ay atam bëri loolu ba mu néew doole kooku tamit jéggal nañ ko koor gi dëgg la ak ki nga xam ne dafa tawat joo xamante ni tawat ji du wér comme niñ ko waxee sànq kooku moom it jéggal nañ ko waaye dafay leel miskin waaw day leel miskin borom ki nga xamante ni dafa tawat moom tawat joo xam ne dafay jàll maanaam daf ko dab ci biir weeru koor bi ci biir weer bi rek la ko dab moo xam dafa sibburu wala leneen dal ko wala mu bëñam di metti wala leneen moo xam ban tawat daal fan yooyu bu ko dogee kooku moom jéggal nañ ko fan yooyu waaye moom su jàllee daf koy fay
ki nga xamante ni tamit jigéen la waaye suñu borom daf ko teg maanaam mu toll diggante wala mu toll ci nàmpal nga xam ne su wooree daf koy indil ay loraange waaw kay su boobaa moom it teggin nañ ko waaye bu jàllee moom it dafay fay waaw ak ki nga xamante ni moom liñ naan almuttaru lil fitri mooy ki nga xamante ni dafa gis ku nekk ci ndox di lab wala ku dugg ci lakk di lakk mu bëgg ko sauver kooku jéggal nañ ko mu kooram foofu mu dog kooku day dog ndax bu duggee ci ndox mi waaw ndax bu duggee ci ndox mi wala ci lakk gi kenn xamul luy xew waaye dafa gis mbokkum jullitam ne ca mu war koo sauver kooku jéggal nañ ko koor gi bis boobu dëgg la waaye su jàllee moom it day fay bés boobu daf koy fay macha allah su jàllee day fay bés boobu te mu mel ni kii bari naa ci loo xam ne sax comme ni ñu ko waxee noonu weeru koor ay xeeti lab ak yooyu noonu ci bari ci géej gi ndax xale yi dañuy dem naan dañuy dàqi koor ak dañuy dàq koor ak dem ci tefes gi te mënuñu ndox nga gis ne yu mel noonu day bari wala yaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal ba duñ ci am benn ndog ci suñu weer wi nga xam ne moom moo di suñu weer wu màgg wu tedd wi ñu nekk mu di weeru koor jërëjëf soxna Aram macha allah yaakaar naa ne laaj yi am na solo waaye tontu itam macha allah dimbali na laaj yi ndax am na solo lool te lépp loo fi wax rek ci diine ci xam-xam nga ko teg waaye bëggoon nañoo xam itam suñu question bi nga xam ne moom moo di mujj ndax ñu doon waxtaane li nga xam ne moom moo di tey koor dugg ci biir laaj ak tontu te gis ngeen ne macha allah tontu yi am na solo lool soxna Aram waaye ban heure la ñuy xëdd ak ban heure la ñuy ndog ndax mu mel ni ki ji nit ñi léegi dafa bari ci heure boobu ñuy werante kii naan damay xaar bay suñu jàkka wax dog leen dog jot na kii ne damay xaar ba suñu jàpp ba salaatu xayru mina nawm léeg-léeg sax nga gis nit koo xam ne dama doon lekk ma dégg ñuy salaatu waaye suñu jàkka salaatu wut ma bëggoon nga ñëw ci heure xëdd beeg heure ndog macha allah dëgg la jërëjëf soxna Jamila damay ñëw rek ci aaya bi suñu borom wax ne kulu washrabu xataa yatabayyana lakum al-xaytu al-abyad min al-xayti al-aswad min al-fajri summa atimmu siyaama ila al-layli suñu borom daf ko leeral foofu mu leer naññ nga xam ne buñ ci sukkandikoo rek duñ ci am benn jafe-jafe waaye buñ ñëwee ci ndogu dafay wax ni nañ def taajilul iftaar maanaam di teel a ndogu nga xamante ni doo bàyyi bañ nodd ba mu paase ba timis ci dugg ba jàll ngay door a dog loolu moom soppuñu ko ci boo xoolee sax ñi nga xam ne dañuy nodd ci jàkka yi ñoom balaa ñuy dugg di nodd dañuy ndogu ba pare ndax loolu la ñuy sàmmante mooy taajilul iftaar boobu waaye dañuy sopp tamit taxiiru suxuur mooy yéex a xëdd maanaam xaaj gi mujj ci guddi gi lay tàmbale jëm ba ci fajar gi nga xamante ni nodd nañ yow mën nga jug xëdd soo xëddee nag boo déggee nag ñu salaatu rek bàyyi waaw waaye tamit leeral na lekk ak lépp lay naan xaytul abyad minal xaytil aswad maanaam wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul gis naa nag ñu koy jéem a def di ko jéem a tappale waale waale ni nga xam ne ñoom dañuy bëgg xëdd yenn saa yi waxtu bi xaw laa raw dëgg la xam ne yow wóor na leen ni juróomi waxtu minute la dese mënoo cee toog di kii di xëdd la nga naa jël sa wëñ bu ñuul mu xaw a leer nga ne gisaguma wëñ bu weex daa mel ni weex kii na ba tey de kenn xàmmeegu weex waaw kenn xàmmeegu ko kon mën naa continuer dégg nga loolu yow te wóor na ne leer na nga continuer di xëdd sa xëdd day na waar loolu bari na parce que dafa am ñu def seen bopp ne ñoom jàpp nañu ñoom duñu xëddu rek waruñu woor te xëdd moom waaw kay surtout loolu am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu xëddul rek waruñoo woor léeg-léeg nga dégg koo xam ne dana wooruma tey ndax man démb xëdd ma bari na ci te loolu it day dellu ci lañ njëkkoon a wax rek maanaam bàyyi koor te tey ko bàyyi koor te tey ko ndax defe naa ne même soo xëddul sax war nga mën a woor xëdd dafa nekk loo xam ne sunna la yonent bi daan ko def waaye donte nekkul loo xam ne force la am na ñoo xam ne bu ñu xëddee sax da leen di sonal dëgg la da leen di sonal waaw dañ ko sopp nag donte da ngay ñam ndox wala nga lekk tàndarma tëdd waaye li ñuy bañ daal mooy nga jël sa temps ba heure ba weesu toog di lekk rek ba heure bi jot su ko defee jàppal ne yow amoo koor buñ salaatoo rek ak foo mën a yem ci lekkee rek na nga am imaan gu toll ni na nga bàyyi moo gën nga yàq sa koor jërëjëf soxna Astou macha allah waaye bëggoon naa itam nga dikk ci bu baax a baax jullit ñi nga xam ne dañuy wuutale jàkka ji ak jàkka jee jumaa ji ak jumaa ji ñu xam ne lépp néegub yàlla la lañ fay def moom la ñuy def fii dégg ñu ne asalaatu xayru mina nawm nga ne man sama jàkka waxagu ko damay xaar ba mu wax ko continuer di lekk sa lekk loolu tamit ab jullit wax dëgg yàlla waru koo def loolu su boobaa dafay dellu ci maanaam
bennoo gi jullit ñi war a bennoo dëgg la ak jàppoo gi ñu war a jàppoo nekk benn wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waaw al mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dan ala ba'din waaw loolu dafa am solo jullit yi dañu war a nekk benn te xam ne inna xalaqnaakum min nafsin waahida billahi de jara delloo xel la maanaam suñu borom Aadama ak Awa la wàcce meññi ñu ci seen biir kon ñun ñëpp benn lañu waaw rawatina nag maanaam diine buñ koy wuyoo rek am na yoo xam ne boo ko ci dugalee rek sa iman dootul mat day wax kay mu ngi noonu day des des fois sa ngi gis koo xam ne danaan jàkke ji kat jàkke ibaadu la ñi jàkke murid la ñi jàkke tijaan la ñi ay laayeen lañ te ñu waroon a mën a nekk benn ba nga xamante ni fu la julli fekk rek wala fu la ki fekk rek nga dugg fa daal di mën a julli ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ rawatina ci wàllu jàkka yi mi ngi def loo xamante ni yu doy waar daf lay yéem sax daf lay yéem ay xaajoo yu ñu ciy def ak ay dëgg la te dafa am loolu dafa bari loolu ay bii du ma fi jullee ndax jàkkay murid la kii ne du ma jullee ci biir ndax jàkkay tijaan la kii ne jàkkay laayeen la kii ne jàkkay ibaadu la jógee ci jàkka ji nga xam ne moo la gën a jege nga xàttal bi ba jàkka ji nga xam ne sori na loolu balaa nga yegg sax da nga fekk daanaka ñaari rakka dem loolu itam wax dëgg yàlla sori bi dana ci baax ndax tiyaaba bi di yokk waaye boo ko jëlee que ne kii du ma fi jullee ndax jàkkay ibaadu la wala jàkkay dañoo wax ne baatu ibaadu lan lay firi baatu murid lan lay firi yooyu yëpp dafa mat a xam yamsuuna ala al-ardi waaw kay defe naa ne ibaadu moom képp koy julli rek yaa ngi ci biir nit ki sax warta nangu ñun di ko bañ di woowee baatu ibaadu boobu léeg-léeg nga gis nit koy muuru sax ñu ne ndax ibaadu nga ne déedéet waaw murid moom boo ñëwee ci sëñ Tuubaa danaan isil murid laa yuridu xayru rida rahmaani xaysu qasada dëgg la man araada rusul ilal jalil maam ki bëgg a egg ci suñu borom naa ni murid moom mi ngi ci biir ibaadu rahmaan kon ñun ñëpp benn lañu ñoo bokk fi ñu jëm xañ na nag yoon yi suñu borom moo def noonu faaw mu ut ay yoon yu bari ku nekk jël sa yoon waaye fa ñu dajee ñoo ko bokk benn la waaw fa ñu dajee suñ ko xamee rek ku ne day rafetal sa yoon mi ngi mel ni Màkka rek ñii dañuy jógee Sénégal dem ci ñu jógee Amérique dem ci pourtant ñëpp ca Kaaba ga la ñuy tasee ci wallaahi ñëpp ca Kaaba ga la ñuy tasee ji noonu la mel rek buñ ko xoolee foofu rek dafa mel ni ki day yemb nag foofu moom defe naa ni foofu rek war nañ fa def jàngat dëgg la ndax bu ñu armal ñëpp sol lu weex ñëpp yam nuroo doon benn ñëpp yam foofu buñ ko xoolee rek président bu demee foofu doo ko xàmmee déedéet nga xam ne ñëpp benn lañ waaw boo duggee ci bàmmeel it kazaalika wallaay attey benn la lépp benn la kon li nga xamante ni moo am solo mooy at taqwa nga xam ne moo ñuy jariñ fëri ëllëg loolu rek lañ war di bàyyi xel rawatina nag ci weeru koor gi di ko ci jéem a rafetal bu baax a baax damay sant yàlla ren moom ci kooru ren gi ni mu demee nii ñëpp warandoo alhamdulilah nekk benn alhamdulilah yal na yàlla gën a dëgëral benn amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin yal na yàlla gën a dëgëral li nga xam ne moom moo ci bennoo bi te ñu xam ne bi lii di jàkk nag néegul yàlla la jarul ngay wax ne jàkk ji kii ko moom wala kii ko moom kenn moomu ko subhanahu wa taala moom lañ fay kabbaral moom lañ fay sujootal moom lañ fay rukoal lañ fa taxaw di jàng itam moom kese la ñu yaakaar ak fayam ndax julli bu ko doomu aadama doon fay yaakaar naa dana am ñoo xam ne duñ fayee ko ndax day am soxor wala kiñaan boo xam ne day nekk ci léeg-léeg ci nit ñi kon yàlla rek moo mën a fay loolu kon néegam bii kat bu ko tëb di ko moomale doomu aadama te yàlla moo ko moom néegub yàlla itam waruñu koo xeeb benn yoon moo xam ñii fay jullee wala ñaa fay jullee loolu yi def na war naa mata taxaw seetlu macha allah waaye soxna Aram léeg-léeg macha allah xam nga jigéen ñi ay jàmbaar lañu boo demee ci jàkka yi da ngay gis ne day fees dell ci wàllu naafila yi waaye ñu gis ne maanaam xëy na sax thème bi moom macha allah kii nañ ko jeex na waaye laaj bi moom mën maa la ko bëgg a indi rek ngir ñu mën cee ñaaxante waat bu baax a baax suñu mbokk julli jigéen ñi ñu xam ne bu ñu demee ci jàkka yi di julli li nga xam ne moo war jullit bu góor bi innal muslimina wal muslimaat di aaya boobu day ñëw li nga xam ne moo war ku góor ki ci jàkka ji loolu moo war ci ku jigéen ki bu jàkka ji sàppe yi ci boppam soxna Arab nañ koy defar ni mu waree mais léeg-léeg nga ñëw naafile gis soxna si lal fii gis beneen soxna si lal fële ñett ñi ànd fee ñaar ñi ànd fee kenn ku nekk jàppal ne mu ngi noonu bañ a defar sàppe yi bañ a tollal la sàppe yi te loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko jàngal dëgg la soxna Jamila lu am solo nga wax ndax mi ngi xew ci jàkka yi rawatina ci weeru koor gi ndax weeru koor su amee rek naafila am te naafila bi dañ ci sawar lool te ñi ci sawar ñi ci ëpp demuñu ci te jaamu yàlla rek tax dëgg la maanaam xumbaay bi ciy am dëgg la moo leen ci yóbbaale dem nañ naafila ji gàddu sa sijaada yow soo ñëwee doo xam la war ca jàkka ji dëgg la taxaw sàppe bi ñëpp wallaahi sàppe yi rawatina soxna yi buñ taxawee seeni sàppe dafa war a tolloo ñoom daa war a tolloo te it sàmmonte ak teggin ak teggin ak wax ji maanaam bàyyi
lañ fay yóbbu ak comportement bañ fay nekkee maanaam sol gi defar ko balaa ngay dem ndax da ngay jaamu ji yàlla dëgg la te waroo faa def loo xam ne ku la gis xemmeem la wala nga bàkkaarloo fa ak waxtaan wi diggante julli gee ak naafila fi nga xam ne fi la imam di waxtaane da ngay gis ne jigéen dañuy nguur rek di waxtaan yéen baal ma de waaye daal doy na waaw ñun dañu xaw a doy waar léeg-léeg wallaay da ngay dem ci jàkk waaye daal da nga fay yëg loo xam ne da naka maanaam ci faaru càmm ñu góor yi ñu bindee moo tax xam naa ñu dëng ci yàlla moo tax ñu dëgg moo tax rek comme li may wax rek maanaam suñ jàngalee góor benn nañ jàng jigéen waaw kay ndax ki nga xam dafa bëri ay pexe na kay ku na azim nañ fexe ba pexeem yooyu doon pexe yu baax te lii tax mu doon pexe yu baax mooy ñu jàngal ko diineem mu xam fu muy teg tànkam kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci jàkka yi ci weeru koor gi rawatina ci naafila yi wàññi coow li suñ demee julli xam lañu fa yóbbu dëgg la jële fa tiyaaba jañ taxoon na jóg waaye bañ faa jële bàkkaar waaye tamit ki amit war na yóbbaale as tuuti ci jàkka ji ndax léeg-léeg ndeysaan ñu julli gee ba pare wala ñu naafile ba pare nga gis ñu yore naf ak jàkka ji di wax lu waay def ci jàkka ji ngir ñu mën a defaraat jëndaat ay sijaadaat yooyu yëpp kiy julli ci doon ab julli bu amee as weccit na ko yóbbaale bu demee bàyyi ko ci jàkka ji ndax loolu lépp bénéfice la boo xam ne nit ki daf koy defar ngir boppam nit ki daf koy defar ngir sponsoriser boppam diggante borom bi subhanahu wa taala dafa am xeeti baax yu sew yoo xam ne nit ñi bàyyi wuñ ko xel te yooyu rek mën na laa jàllale ñaar fukk yi nga yóbbaale ci jàkka ca wala ci jumaa ja boo demee bàyyi ko fa dugal ko ca kees ga ngir li nga xam ne mooy manque ci jàkka ji ñu ko fay def sa alal dugg na ci jàkka ji su ëllëgee dañ la koy fay waaw soxna Jamila lu baax jarta xeeb lu bon it jarta xeeb rawatina lu baax dërëm boo mën a dugal ci yoonu yàlla def ko ci ndax yàlla rek tax suñu borom da la koy fulal bu ëllëgee fay la ko rawatina ci jàkka yi ndimbal yooyu ñuy sàkku defe naa ni ab jullit sax waru toog di xaar ñu koy sàkku su la suñu borom mayee dara des fois del jënd sijaada dëgg la wala nga jënd satala wala nga jënd ventila wala basan kaamil dem jox jàkka waa jàkka ji dëgg la leen maa leen boo amee temps del dem bale ba mu set dem bale lu am solo lu am solo dëgg la dem jox leen te yàlla rek tax nag jaru sax ngay xaar ñuy laajte ndax bëri waa am loo toggee togg ndogu yóbbu ci jàkka ja wàññiwul dara ak am solo rawatina weer bii ñu nekk dëgg la lu am solo la waaye am na ñoo xam ne nag balaa ñoo mën a joxe soxna Jamila ñu nekk ci mbooloo maanaam foofu ñuy laajte dëgg la su boobaa ci la ñuy mën a génne seeni billet tàllal ko daal koy tàllal dëgg la ñu ne soxna Aram bi ak a mën a joxe moom ci lu baax rek lay dox su boobaa yàq nga ko ndax jëf moom bu àndee ngis tal rek li may wax chaque jour rek day yàqu day daal di def ko te yàlla rek tax macha allah jërëjëf soxna Aram ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu yaay Mati Diouf nekk foofu ci New York kër Serigne Touba ga ñu ngi koy jaajëfal ak ñam fa nekk noonu yëpp démb am na ku ma woo téléphone ne ma sa yaay Mati Diouf ak a mën a joxe ndogu kër Serigne Touba ña fa nekk ñëppay ndogu te booy ndogu da lay forcer ci ndog li ma kontaan ci loolu bég ci loolu macha allah ci joxe ñam rawatina jigéen rawatina weeru koor macha allah mu am solo loolu yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxaw leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxaw doomu aadama yi ci li nga xam ne moom moo di weeru koor bi waaye mu mel ni kii suñu caméraman mi ngi ñuy signalé ni la ñu amoon ci waxtu daal dina jeex waaye mu mel ni kii li ma lay bàyyee rek nga tàggoo ko mooy taxawaay bi nga xam ne moom la jigéen am ci société bi ci l'islam macha allah nga daal di tàggoo ñu daal di jeexal. waaw soxna Jamila li may wax soxna Aram yaakaar naa dimanche yaa ngi war a conférence sa Géejawaay waaw incha allah ci ànd ak télévision ma Al Azhar bu Géejawaay war nañ fa def benn conférence ci waa rawda bi foofu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm foofu mooy suñu école mooy suñu daara tey jii nu am wala lu ñu mer rek foofu lañ ko amee incha allah ñu ngi koy waajal bu baax a baax incha allah kon dinañ ci ànd ak télévision ma Fatihul Bichri muy dimanche bi di ñëw incha allah yéen ñi koy seetaan nekk fii ci Sénégal ñu ngi leen di invité ñu nekk ci bitim réew nañ ko xaar ci télévision ma Fatihul Bichri ne xam ngeen ne fu ñu nekk rek fu soxna Aram nekk ma nekk fa te man fu ma ne Bichri nekk fa kon ñu bàyyi la nga daal di tàggoo ak taxawaay bi jigéen a am ci société bi ci l'islam bi macha allah su ko defee ñu daal di jeexal na waaw damay ñëw rek ci waykat ba la mu waxoon al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raq maanaam yaay mooy lépp te jigéen dafa am yan bu mag dëgg la ndax dañ naan magasin bu ko ñaar sekki wala boutique necca di commerce bu pertement amee kenn ka la ñuy joxañ kon ka ñuy joxañ war naa góorgóorlu bu baax mooy jigéen waaw war naa góorgóorlu bu baax ndax doom su baaxee dañ naan yaay ji waaye su bonee tamit dañ naan yaay jee ko liggéey rawatina nag su bonee su baaxee sax mën nañ ne papa jeeg yaay ji mais safaan bu amee rek yaay ji leen koy ji kon jigéen dafa am rôle bu mag ci société bi kon li ko war rek mooy mu xam diineem
njëkk maanaam boo xamee sa diine di nga xam nooy def xam fooy teg sa tànk góorgóorlu ci jaamu yàlla di sellal di góorgóorlu ci digle lu baax di tere lu bon comme soxna Jamila ni mu koy defee saa yu xëyee rek ni ñu daan tàggee soxna Jaara man saa yu ma xëyee dama koy feddalee samay wax dama ko sopp loolu dañ daan wax naan buñ koy way fu mu toll maliki la daan xëyal di ko gontale maanaam suñu borom la daan xëyal di ko gontal kon képp kuy jigéen rek war naa jéem a fexe roy ci soxna yu baax na soxna Xadija soxna Aïcha Sumayya ñoom Fatima ñëw ci soxna Jaara nag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci soxna Mafa kii Mafa Waddu Wele soxna Adama yaay Cheikh waaw ñu baax ñooñu kon yooyu ñu am lu baax moo leen ko may dëgg la te ñun suñu réew mi di Sénégal nag dañ fi am ay bañkat ndax ku ne dégg na Talaatay Ndeer ku ne dégg na Ndata Yàlla Aline Sitoé Diatta ñooñu ñëpp ay soxna lañ yoon yoo xam ne ay bañkat lañ woon jàmbaare woon jigéen jàmbaar rek ko war ndax li ko suñu borom teg moo bari teg ko mu war a jur teg ko mu war a yar maanaam magasin la suñu borom dénk ko lépp li ko war mooy muñ rawatina muñ am xel xam li la war nga di ko def maanaam xam li la war di ko moytu soo ko xamee rek doo sonn rawatina jigéen ñi daal loolu laa leen di dénk dëgg la gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla gën a góorgóorlu ci nangoo liggéey waaye gën a góorgóorlu ci seeni kër yi ak déggal seeni borom kër ndax tamit loo jaamu yàlla déggal sa borom kër mënta ñàkk foofu ngay amee ngërëm yar njaboot yi tamit ndax ñoom ñoo nekk ci kër yi ñoom ñooy yare ki nga xam ne mooy yare ndax nee nañ l'école la école bi njëkk balaa muy dem ci yeneen école yi kon kooku war na waajal boppam bu baax taxaw boppam bu baax ndax ki muy yar ëllëg mooy jur société bi te société bi su baaxee lépp baax lépp daal di baax kon ñu leen di soññ bu baax ñoom soxna ñu gën a góorgóorlu jërëjëf kon soxna Aram daa mel ni kii wax jeexal nañ de waaw ñu ngi tàggatoo rek di sant ñëpp rek di sant waa Mafatihul Bichri di leen ñaanal yokku rek ca kaw ca kanam di sant soxna Jamila di ko ñaanal moom it tawfiix ak taysiir di sant képp koo xam ne mi ñuy seetaan di ñu teewlu waa kër Cheikh Mouhamadul Murtada yëpp di sant it sama waajur Serigne Khadim Lo ndeysaan keroog daf ma woone ma maa ngi teewlu émission bi jamono yi mi ngi bitim réew kooku kenn la ci man daanaka mën naa ni mooy sama lépp dama koy ñaanal gudd fan ak wér moom it fa mu nekk yàlla indiwaat ko ci réew mi ci jàmm ak salaam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa nekk noonu di liggéey Cheikh Mouhamadul Murtada sëñ Idrissa Mbacke ñoom sëñ Khadim Cissé su ma limee juum bàyyiwuma kenn daal maa ngi leen di ziyaare bu wér a wér ak sama yaay maa ngi koy ziyaar moom tamit ak suñu waa kër yëpp maa ngi leen di ziyaar jërëjëf soxna Aram Murtada Mbeng comme ni mu ko waxee rek ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Serigne Khadim Lo ci yar ak teggin bi nga xam ne defal na ko ci suñu idole bu baax bi di soxna Aram Mbeng ñu ngi ko ci ndokkeel di ko ci ñaanal subhanahu wa taala yàlla na ko fay mu mel ni gi Serigne Khadim miinu ma ko xaw ma ko waaye chaque jour man mi nga xam ne damaa jaxasoo ak waa Al Azhar damay dégg ñu di ko sant di ko ñaanal wax dëgg yàlla damay bég lool ci buñ koy ñaanal di ko sant ndax li mu tàggat ci ay doomu aadama rawatina nag jigéen kuy teewlu sa émission la nag macha allah moom dafa defar lépp ndax jigéen ku ko defar nga société bi defar nga àdduna bi yëpp ndax soxna Aram xolal boo toogee fii rek li ñu déglu ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll li ngay wax ñi ci jëriñu kenn xamul nu mu toll ñi ngay jàngal kenn xamul nu mu toll bu ñu noppee dem ci yeneen i école dem jàngi suñu noppee dem ci seen i kër dem defar waat soo yoree sa njaboot ni nga leen di tàggatee ñoom tamit bu ñu fa jógee nañuy tàggatee kon jigéen mooy lépp ku ko yar tàggat ko yor ko wax dëgg yàlla amuñu seen fay garab guy meññ la garab guy meññ la mu ngi noonu macha allah kon sëñ Khadim daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sant bi rek moo ma ci xaw a jaaxal ak koor gi loo gi macha allah waaye amuñu fayam jërë ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf itam ñi àndoon ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri ci émission bii di jotaayu koor te ñun ñoo leen ko diggoon bés bi yàlla sàkk dinañ leen indil seen émission jotaayu koor di sant bu baax a baax soxna Aram Murtada Mbeng Mbàkke macha allah ci nangu bi nga xam ne nangoo na koo ànd ak ñun bàyyi ay yitteem bàyyi ay soxlaam ndax koo nekk xam ne liggéeyu directrice te mooy directrice u Al Azhar bi ci Kër Massar macha allah ni mu ñàkkee temps ñàkku ko jot macha allah waaye day ñuy indil ci may ñu ci temps may ñu ci jotam ngir ànd ceeg liggéey bi nga xam ne kenn mënu koo génne ci liggéey ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu di Mafatihul Bichri kon mbokk yi sant nañ bu baax a baax ki nga xam ne moom lañu àndaloon ci wàllu caméra bi di Serigne Khadim Serigne El Hadj macha allah di sant bu baax sëñ ma jama mbay moom it kenn du moom ndax léeg-léeg mu nekk ci guddi ñu nekk ci bëccëg mu ànd ak ñun ci liggéey bi su noppee àndaat ak ñun ci bëccëg gi àndaat ak ñun ci guddi gi wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax
sant bépp élément Bichri TV ñu ngi lay sant moo xam ñi ci biir réew mi la moo xam ñi nekk ci bitim réew yal na yàlla fay leen yal na yàlla teral leen ni ngeen teralee doomu aadama yi ndax wax dëgg yàlla di leen gindi ci wàllu diine yaa ngi teral doomu aadama yaa ngi teral l'islam kon yal nañu yàlla jàppale may ñu kattan ak wér goo xam ne dañu mën a mottali suñu mission bi nga xam ne loolu la yàlla dugal ci ñun ñu di ko doxee di ko waxee kon mbokk yi sant nañ leen gërëm leen di leen jox dig daje ci beneen jotaayu koor ak soxna Aram Mbène soxna Jamilatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.